أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu àq di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wii ñu nekk weer woo xam ni weer la wu bari ay ngëneel muy weer wi nga xam ni fi la fi ku tedd ki Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bàyyi ko woon dem ci tukkeem bu sori boobu nekk weeru safar moo waral bis bi tey fas yéene def ak safar fii ci Madiyaana daaray Cheikh Mouhamadul Amin Cissé nga ñaanal yàlla saa borom yàggal ko fi lool wéral ay cëram ba li mu fas yéene liggéeyal islaam yàlla may ko mu yeggale ko ñu fas yéene ànd ak sëriñ Maam Cerno Kan ci lan mooy màggal Touba ak taarixu màggal Touba sëriñ Maam Cerno Kan moomu fas yéene ñoo defal waxtaan woowu mi ngi dëkk Touba Daaru Minam yor fii ci Madiyaana daaray alquran sëriñ Maam Cerno Kan li mu jàng ci xam-xam ñu ngi ko jàngee daaray sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul muridiya ñoo koy ñaanal yàlla su borom yàggal ko fi lool te wér moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa doomi sëriñ Muntaxa ji ñu wax sëriñ Cheikh Mbàkke moo ko yoroon di ko jàngal mu jóge fa dem ci daaru tansil daaray sëriñ Cheikh mu sëriñ Muntaxa mu jóge fa ñëw fii ci daaray Cheikh Mouhamadul Amin Cissé ci barab yooyu la jaar di fa jàng xam-xam waaye sëriñ Maam Cerno Kan mi ngi jàngee alxuraan ci sëriñ Moxtaar Cissé waaye tamit sëriñ Moxtaar si waaye sëriñ Maam Cerno Kan moomu nag mi ngi yor daaray alxuraan fii ci Madiyaana waaye tamit nekk boroom xam-xam bi gëstu ci fànn yëpp waaye tamit nekk bindkat bu mag ci wàll yëpp ba sax yoonu géej gii nga xam ni moo waral màggal Tuubaa gi taarif na ci lu rëy rëy waaye sëriñ Maam Cerno Kan nekk almubaahis nekk gëstukat bu mag waaye tamit nekk koo xam ne day taalif ay téere mën nañoo lim lenn ci lim taalif tamit bokk na ci yoonu géej gi waaye nekk conférencier ci barab yu bëree bëri moom sëriñ Maam Cerno Kan moomu nag si gàttal rek moo fas yéene ànd ak ñun waxtaan jëmmi màggal Touba ak jëmmi maqsad bi nga xam ne màggal gi am na ko ak taarixu màggal Touba ak jëmmi wan melo leen war a màggale ndax màggal bu ñëwee góor ñeeg jigéen ñi ñëpp doona war a jaxasoo mu nekk pëccëxoo lu neex waay def wala nan lañ ko war a defee ak ci yan melo la ni màggale suñ Maam Cerno Kan thème boobu la fas yéene ànd ak ñun développé ñu ko bu ko defee ñu gàttal foofu rek jox suñ Maam Cerno Kan mu commencé insha allahu rabbi bismillah alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa qala taala wa zakkirhum bi ayami llah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabirin shakur wa qala saykhuna ahmadul qadim sahibul ghaybati al bahriyati sadidati al mubaraka shukru ilahi hana fi turabi ba'da jamili sabri fi ihtirabi والصبر والسكر من مقامات اليقين وتكسير الشكاية والكفران مما يسبب عذاب الله المعين جعلني الله وإياكم من الصابرين الشاكرين mbokki fi teew mbokki Touba Madiyaana ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem ñi mu bokkal yéene ci lislaam ji ñi mu bokkal yéene ci jaami yàlla yi ñi mu bokkal yéene ànd ak ñoom liggéey maamam Seexuna Ahmadul Qadim di ñaan yàlla mu nangul ñu mboolem sunuy yëngutu di leen nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bala ñuy dugg ci sujet bi muy tomb bi ñu war a waxtaane
ni ko sëriñ Ibrahima Gueye waxe dañuy def ab laytaay boo xam ne suñu ko déggee daa tax ñu dégg waxtaan wi laytaay boobu day dellu ci ñaari baat wala ñaari waat muy baatu muñ ak sant ak ñaari baat yi mu jàkkaar lool muy tawat jàmbat ak goreedi wala suul njekk wala ñu mat ko firi ak baadoola ñaari baat yooyu itam muy muñ ak sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam ku tàbbi aljanna ci loolu la tàbbi aljanna ñaari baat yim jàkkaar lool muy ñàkk gëm yàlla ngëm gu dëgër bam sabab ci yow bari ab jàmbat ñàkk muñ suul njekk te mooy weddi xéewalum yàlla ñi ëpp ci kërub safaanub aljanna muy sawara ña ca ëpp la leen fa dugal mooy ñaar yooyu li gën a neex yàlla ci ab jaamam itam mooy ñaari baat yooyu muy muñ ci natt yi muñ ba jëfe ndigali yàlla yi muñ ba mën a wattandiku tere borom bi subhanahu wa taala waaye sant yàlla ci ay xéewal nit noonu itam safaan ba mooy li gën a naqari saytaane ndax lu gën a neex yàlla rek mooy li gën a naqari saytaane loolu ñu def ab laytaay nag danañ ko delloo ci alwahyayni muy alquran ak ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu déggee laytaay boobu tomb bi mooy màggal gi 18 safar yàlla may ñu ak fekke ak tal te yàgg a rafet na muy fekke ni ko Cheikh Ibrahima Gueye waxe ñu tënk ko ci ñeenti tomb bi ci njëkk mooy jubluwaayu màggal gi ñaareel bi mooy taarix bi ñetteel bi mooy melokaan wi ñu war a màggale ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu santaane woon ñetteel bi mooy bu dundalee bis bi defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane ana ban résultat lan ci jële te mooy solo si nga xamante ne am na ko mbokk yi jubluwaayu màggal gi mooy sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala santale sëriñ bi boromam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mas naa wax ci bisub gaawu weeru safar ne weer wii fukki fan yi ak juróom ñett ci laa tàmbali woon liggéey bi xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar am waneen bayit wu ko jiitu wu wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar wala rabia asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar mbokki jàngkat yi nan xam ne ñaari bayit yooyu weddente wunu waaye maxnaa yi ñoo wute ndax ku ne xam ne fi'lu maadin ni muy ñëwee di tegtale lu weesu noonu lay ñëwee di tegtale loo nam ma def waaye def gi mi ngi sa kanam kon fukki fan ak ñeent ci weeru safar ci la amoon yéene ji ngir tàmbali liggéey bi soobu ci tukki bi waaye borom bi subhanahu wa taala ci dogalam ak digal gum digal sëriñ bi génn gi mi ngi amee fukki fan ak juróom-ñett ni ngeen jàngee ci alquran wa izaa qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min ashaytani rajim xaraxta alquran ak xarajtu bu ci ne fi'l ak faa'il di fi'l maadi waaye yàlla waxul ne su ngeen jàngee alquran ba noppi na ngeen wax a'uuzu billahi
ci siixa yi nga xam ne waroom xam-xam wax nañu waaye su ngeen nammee jàng alquran na ngeen muslu ci seytaane kon xarajtu foofu bu njëkk gi li mu wax mooy bi mu amee yéene soobu ci tukki mooy xarajtu yawma sabti rabia asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar mu wax ne sunu borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne sant ko war na yéen ñëpp war ngeen a sant ci bis bi te xam ne mooy seen bis te mbokk yi sant yàlla mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a kawe ci alquran ci ay aayat yu bare bare yu koy tegtale bokk na ci borom bi subhanahu wa taala wax na ne waskuru lii wala takfurun na ngeen jox yàlla àqam di ko sant ci ay xéewalam te bañ a suul njekk bañ a wedd ndax al kufru mooy suul am na lu fi nekkoon nga war koo gis war koo nangu daal di koy suul moo tax al kuffaar baykat yi nga xam ne dañuy jël seeni jiwu di ko dugal ci suuf si ñu tudde leen al kuffaar kon yàlla nee na da ngeen di sant yàlla te bañ koo wedd kon cant mooy jaamu yàlla gi gën a kawe ci jaamu yàlla yi te loolu bokk na ci li koy tegtal hadis boo xam ne Abu Ya'la andi na ko ci musnadam muy hadisu Anas radiyallahu anhu Mustafa alayhi salatu wassalam wax ne wa ma min shay'in ahabbu ila llahi min alhamdi amul lenn lu yàlla gën a bëgg ci ab jaamam muy mu di ko sant te hadis la boo xam ne a Cheikh Albani wéral na ko wala rafetal na ko ci as-Sahih looloo tax yéene yi seytaane yittey seytaane ci doomu aadama ji la ca gën a sori mooy fexe ba jaami yàlla yi duñ doon ay cantaakoon lu nekk seytaane mën na leen koo baal waaye daal lim nanguwul mooy koo xam ne dana sant borom bi subhanahu wa taala ci ay xéewalam ndax waxoon naa ci laytaay bi ne lu gën a neex yàlla rek mooy li gën a naqari seytaane moo tax mu ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wax wet gu nekk danaa fa jaar sa jaam ñi ngir gàllankoor leen ba du mën a jaar ci wenn yoon wi nga xam ne moo wenn yoon moo mën a jaar ci sa kër gi nga xam ne mooy tax a am jàmm te ñëpp nga bëgg ñu dugg ci te man ñëpp laay woo wallahu yad'u ilal janna ina yad'u li ashaabi sa'ir maanaam seytaane moom day woote jëmee sawara yàlla di woo ñëpp wallahu yad'u ila daari salaam di woo ñëpp ngir ñu dugg aljanna seytaane nag bëgg gàllankoor ñëpp def yeneen ba duñ jaar yoonu aljana muy siraatal mustaqim waaye dañuy jaar ci safaan ba mën a tabbi kërug safaan ba wala yeesu billahi taala mu ne nag wet gu nekk danaa leen fa jaare fexe ba lu nekk melokaan wu nekk dal mën nan koo amee waaye moom duñ doon ay cantaakoon moo tax wala tajidu aksarahum shakirin taarixu màggal bi ndigalal màggal gi sëriñ bi mi ngi ko joxe 1921 te mooy 1339 ci ati gàddaay gi ndax lu ko jiitu sëriñ bi daan na ko dundal waaye booba yëttalu ko woon fesalu ko woon waaye ndigalal santaane na bis bii bu dellisee képp koo xam ne sa mbégal na nga ma ci santale sama borom ndigal loolu mi ngi nekk 1921 loolu la sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ Moustapha wax ci az-zikra al-mi'awiyya ne sëriñ bi daa woo sëriñ Balla Fally Dieng yoor bisu fukki fan ak juróom-ñett ci diggu gàmmu atum 1339 te diggu gàmmu mooy weeru safar
ci ati gàddaay gi tolloog atum 1921 ci ati miladiya ba ko sëriñ bi wax am na ñu ko teewe woon sëriñ bi jox ko juróom benni téeméeri dërëm ne ko jënd ci ndawal ak ceeb ak yu ni mel dal di wax sëriñ Balla Faali Jang ak ñafa nekkoon ñépp ne leen da ngeen doon sàkku bis bu ngeen ni màggal ci ban ginnaaw bi nga jógee ci géej gi te lool antuwul woon bis bii mooy seen bis sëriñ bi wax ne tey bis bi ngeen doon sàkku bis baa ngoogu muy 18 safar mu ne ci bis bi laa tàmbali woon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii ci la ma nasaraan yi génne woon Mbàkke Bari jëme ma ca réew yu Soria sëriñ bi yàlla da ko daan teg ay natt yu dis gann yu nu ful saa su 18 safar masaana dikk ba ci atum 1339 ci ati gàddaay gi 1921 miladiya sëriñ bi 18 safar ca at mooma sëriñ bi di xaar nattu bi boroomam xamal ko ne ko bis naka tey nattu bi jeex na bis naka tey lu ma la mayoon rek bu bis bi dellusee dañu koy ful sëriñ bi bind ne ribaaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli sha'rin zaydu rebxi wa fi safar mu ne li ma yàlla faye ci liggéey gi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ba ku nekk ku am tawfiq teg ci bëtam waaye li ma yàlla faye ci li ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wu nekk day dolliku waaye rawatina ci weeru safar ndax bi mu nee weer wu nekk weer yëpp dugg na ca ndax safar ci biir weer yi la bokk waaye sëriñ bi dafa def liñ tuddee atful xaas alal am safar xaas la ci biir am li mu wax ne fii kulli sahri kon sëriñ bi li mu wax mooy weer wu nekk yàlla da koy dolli li ko fulal ay mayam waaye rawatina bu weer wii ñu nekk di weeru safar dellusee moo tax sëriñ bi di ci sant borom bi subhanahu wa taala digle itam ñu sant le ko ci borom ndax cant gii rek mooy lenn loo xam ne sëriñ bi sàkku na ci ndimbal amul lenn lu muy sàkku ndimbal ci jaami yàlla lu dul ñu sant le ko borom bi subhanahu wa taala ndax gis na ne li ko yàlla defal xeeb na ci cantuk boppam ndax nee na ataytani giraaya fi iqtiraabi fa hab li sukuura fi turaabi nee na yàlla bi ma nekkee ci tukki bi berdeel nga ma jox ma lépp lu ma doon sàkku ci sama tumuranke kon maa ngi lay ñaan xéewal yi nga ma defal nang ma defal tawfiqi ma sant la ci samam réew ba tey wax na ne jaat niyal xayraat fi ixtiraabi fa xaana sukriya la daa turaabi mboolem luy aw yiw mboolem lu dee si sàkk defal nga ma ko ci sama tukki bii kon jot na sëkk ma di la sant ci samam réew ba tey mu wax ne nasaxtu bi sukri sikaayati fala asku lahu durran fa durriya afala mu ne jàmbat cant gi ma lay cant wuutale naa ko maanaam remplacé naa ko tawat ak jàmbat cant gi may cant tax na duma ko def ndax gisatuma daray lor daray balaa ci li weesu ndax xéewal yi nga ma defal muur na ko ba mënatumaa gis luy tax may tawat waaye xéewal yi laay gis ba tax waxtu wu nekk damay sax ci
di la sant moo tax mu ne nawaytu sukuraka fii sal yawmi yaa samadi yàllaahu sal ayni qabla ra'i wasini mu ne bis bii fas naa yéene di la ci sant muy 18 safar di la sant yow yàlla mi nga xam ne yaay borom aras ndaxte kët taytani mal qalba ansa kullama mada min ad-durri ma'ata zulama jox nga ma ci ay xéewal loo xam ne fàttaloo na ma mboolem li weesu woon kon jubluwaayu màggal gi moo di ak cant tayit ak cant mooy jaamu yàlla gi gën a kawe mooy li gën a neex borom bi subhanahu wa taala waaye mooy li gën a naqari saytaane kon naka lan war a wéyale ndigalal sëriñ boobu te mooy naka lan war a dundale bis bi 1921 la sëriñ bi joxe woon ndigal li ne fu waay nekk bu bis bu dellusee na ma ci santale sama borom waaye Cheikh Mouhamadoul Fadil moo ko woote fa am murid nekk te amul ngant mu di ko defe si Touba ci 1947 Sëriñ Fall nag bi mu wootee na ñépp ñëw dafa tër ay sart yoo xam ne nee na mooy tax ñu mën a daje ci dëkk bi di fi wéyale ndigal sëriñ bi dafa teg ay sart yoo xam ne dara sart yii ci lañu war a dundale bis bi moo tax ñu mën a daje ci dëkk bi bokk di ko fi defe sëriñ Fallu wax ne bis bii di màggal gi sëriñ bi junjut waaye dafa joxe ndigal lu leer ci ñu di ko def ndax nee na ñenn ñu nekk am nañu bis sëriñ Fallu Mbakke wax ne bis bii képp ku ko defee ni ko sëriñ bi santaane da nga ci amee saadatu daarayni te mooy tex ak tey ak tex ak ëllëg ndax dane raajiyan lakum saadata daarayni bi sarti an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib bal assimuhu bi tilawati alqur'ani wa zikrillahi tabaraka wa taala bi anwaihi wa qiraati alqasaid wa it'aami altaami lilyatama walmasakin wa silati rahmi wa siyaaratu saalihin wa ma jara majraha sëriñ Fall nee na li ci sëriñ bi diggee mooy texe ak àddina ak àllaaxira waaye daa ami sart mooy ci sartub dara lu naqari yàlla ñu bañ ko fee def buñ ko màggale ci ay folklore ak i mbumbaay ak i caaxaan ak i fo waaye nin ko war a màggale mooy ci jàng alquran ni ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafisahullah wa raahu diglee ñépp dégg waaye tudd yàlla tabaraka wa taala ci mboolem xeetam yi ci jàng xasida ci salaatu ala nabi ak ay istighfar waaye ci joxe aw ñam te mooy bernde jox ko ñi ko aajowoo waaye itam jokk ak bokk moo tax ñu bokk na ci li tax mu santaane ñu daje ci barab bi bokk di ko fi defe ndax mbokk yi gëjoon a gisante mën a gisante waale mën a siyaarante waale bokk na ci itam di siyaara nit ñu baax ni sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ne sunu borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne sant ko war na yéen ñépp war ngeen a sant ci bis bi te xam ne mooy seen bis bu agsee képp koo xam ne mën naa defar aw ñam andi ko fi nanga ko def
ku amul loo defar andi te am loo defar yaag sa njaboot na nga ko def ku ci mënul ci ñaar yooyu dara itam na defar aw ñam ba mu baax wala mu fekk ñu defar aw ñam ba mu baax mu jëfandiku ci ba suur kon sëriñ bi ci yërmandeem ak yaatalam tax na kenn ku nekk mën a bokk ci ñiy màggal ndax ki amul lu mu joxe waaye fekk ñu defar ay berne ba mu baax mu rammu berne ya ba dun ko wetti ji maanaam mu jëfandiku ci ba suur kookee ci ñi wéyee ndigalal sëriñ bi ci sant la ko boromam la bokk te ñett yooyu moo feeñ na ci mbindum sëriñ bi ci xasida gi mu tënke inna makkanna lahu boole na ñett yépp te mooy li mu wax ne nawaytu zikrahu bi gayri munzili wala bi gayri munzali wa gayrihi maa alqira wan nuzuli bi gayri munzali mooy alquran yi ñuy jàng wa gayrihi mooy xasaid yi ak sikar yi ak istixfaar yi maa alqira mooy ñam ñi wan nusuli mooy naan yi kon sëriñ bi wax na nim diglee ñu santalee ko ni yàlla Cheikh Mouhamadul Fadil rahimahullah wa arda moom it wax na ni sëriñ bi diglee ñu santalee ko ni borom bi subhanahu wa taala kon nin war a sante borom bi subhanahu wa taala mooy ni war a dundale bis bi bu ndelloo ci masalikul jinaan sëriñ bi wax na ne xaqiqatu sukuri lada man alima shuhuduna min sil jalali niama wa amalun biha lisanan wa janaan fi kulli ma yurda wa ruknan yustabaan ne dëgg-dëgg ak cant mooy lan la te jiitu mooy nga nangu seede na xéewal yi bàyyi koowul ci kenn ca dëgg-dëgg ak fu mën a jaare fasal ci sa xol ne xéewal yii mi ngi bàyyi koo ci borom bi subhanahu wa taala wa ma bikum min ni'matin fa min allah kon suhuuduna nga seede nangu dëggal ci ne xéewal yi gii kat ci sa borom la bàyyi koo nga sant ci yàlla ak fu mën a jaare moo tax ñu wax alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent lillahi aji sax ñu yàlla rabbil alamin moo ci boole mbindeef yi kon cant gi li tax ngay cant fu mu mën a jaare na nga sant kooko loola ndigal la waaye dëgg-dëgg cant gi na nga ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala waaye xéewal yi la yàlla defal na nga ko delloo ci li yàlla gërëm nga sant yàlla ci sa xol waaye nga feeñal ko ci saw làmmiñ kon lii mooy melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane ñu màggale ko bis bi santale ko ci borom bi subhanahu wa taala mu doon loo xam ne lépp aw yiw la lépp dafa tegu ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi màggal gi dundal ko ni ko sëriñ bi santaane te lépp dellu ci ak cant loolu ana lan la ñuy jural ban importance la am ci sunu dunduk tey ak sunu dunduk ëllëg mu mel ne tey ji moom daye bi màggal gi am ci yokk économique gu réew mi ak ci saafara ay problème social loolu kenn ku nekk mën na cee teg loxoom waaye ci côté spirituel te mooy ci côté ruux ni muy dundalee sunu ruux loolu it war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax doy na sëkk ci solo si nga xamante ne am na ko mooy day tax nga am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala dalay fegal mbugalum borom bi subhanahu wa taala buñ delloo ci alquran sunu borom moo wax ne wa in taskuru yardahu lakum su ngeen dee sant yàlla dina leen gërëm te wa ridwaanu minallahi akbar ngërëmul yàlla amul lenn lu toll ne moom ndax dëgg-dëgg ak texe gu réy ga mooy am ngërëmul yàlla wa zalika al fawzul azim kon loolu rek doon na sëkk
ci wax importance santale sëñ bi borom bi subhaanahu wa taala ni mu ko diglee ci bis bi te mbokk yi bokk ci cantaakoon yi bokk ci ñiy sant mbokk yi loolu lu jafee dégg la li ñuy bëgg wax mooy jëmmi sant gi ngay sant yàlla ci xéewal gum la defal loola ganeen sant waraat na ci maanaam jëmmi sant gi ngay sant war nga cee sant ganeenuk sant ndax ñaata nit la yàlla defal ay xéewal ñu war a santul yàlla wala ñu sant keneen bàyyi fa yàlla ba yàlla mere leen ca kon bu la yàlla defalee xéewal nga bokk ci cantaakoon yi sant xéewal ga tax ngay sant war na ci waaye nangul gi la yàlla defal ba nga nangoo sant loolu tamit ganeen santaat war na ci moo tax ñu wax ne lil xaamid ni'matun saaniya wa tawfiqun ndax xéewali yàlla yi nim bare yu feeñ ak yu nëbb képp ku yàlla defal tawfiq ba nga yëg ko bay sant war ngaa sant ci sa cant googe moo tax bokk ci cantaakon yi bokk ci ñiy màggal ni ko sëriñ bi santaane loolu doonu lu yomb kenn ku nekk war nay ñaan yàlla defal la tawfiq ba ni ngay doxe ci bis bi dëppoog ni ko sëriñ bi gërëmee te mooy ni ko yàlla gërëmee loolu lu mat di ñaan la doonu lu yomb moo tax bokk na ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi dàq ñaan xamu ñaanin tey ñaan ko am mooy allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik mbokk yi sëriñ bi wax na ne su ngeen xamoon bis bii li leen ci yàlla defal lu ngeen am di ngeen ko ci def am na ku ma sa nuyu sëriñ bi qaada lahu llahu maxtaara lahu ne ko yow yaay waajuru sëriñ Moustapha ak sëriñ Baara mu ne ko waaw mu ne ko yow la tubaab bi yóbbuwoon ci géej gi mu ne ko waaw mu ne ko loo ëndaale sëriñ bi ne ko lépp ndax sëriñ bi ñaan na yàlla lépp lu dee si sàkku di ko wut di ko bëgg mu defal ko ci ab ñibbisim mu ne loolu boo mu ko defalee ba nopp na tem-temi ba mel na lem lii kun bi kun sarmadan wajal masiriyasa jawfal fara lil wara mislal maharini sëriñ bi radiyallahu anhu nee na li dale ci ginaar ba ci giléem ku ci def dara ci màggal gi li ma ama ci sama tukki wi dara du la ci ump bu ëllëgee te loolu waxe yàlla la ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na wasa yajzillahu saakirin ñii sant cantaa ko ni ci yéeni jëf du neen yàlla dana leen fay loolu la sëriñ Saaliu Mbàkke dégg maanaa ba wax ne saa yu ñaar dendee kii di màggal gi ni ko sëriñ bi santaane kii dundal bis bi du dañ mukk di gis li muy sute ki ko dul def ba ilaa yawmi diin te loolu ba tey wax yàlla la ndax yàlla dafa giñ feddliwaat giñaat ne giñ naa ñi sant dana yokk ba faaw kon waxi mag ñi léeg-léeg doo ko dégg waaye lu ñuy wax lu ci bëree bëri mi ngi ci alquran mi ngi ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu daaneel ci ñaari baat yan mu tàmbalee woon yanu tàmbalee woon mooy muñ ak sant ma wax ne ku dugg aljana ci la tabbee aljana salaamun aleykum bi ma sabartum ci ñetti façon muñ yi wa kun mina saakiriin ndigalal yàlla la waaye ñàkk muñ di jàmbat ca moroomu mbindeef doo muñ di tawat loolu ñëpp sawara loolu moo leen fa dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa wax ne yéen jigéen ñi mbokki soxna yi nu ma baal waaye du ñëpp ñi ci ëpp ci ñoom
dañuy suul njekk duñ gis njekk loo leen defal ci lu baax duñ ko gis bis day ñëw ñu ne mosuma defal dara fu ñu toll di xul di jàmbat waaye sant liñ koy def bëriwul moo tax mu ne jigéen ñi dee leen sarxe ndax jigéen ñi ñoo ëpp sawara loolu hadis bu wér la muttafaqun alayhi jigéen ñi ñoo ëpp sawara tasaddaqna fa inna kunna aksaru hatabi jahannam am jigéen ju ne ju jug ne ko lan moo waral ñun jigéen ñi ñu ëpp sawara lan mooy cause bi ndax ñu mën koo wattandiku mu ne ko tuk sir na sikaat wa takfurna al asli da ngeen a bari lu ngeen di jàmbat te du ngeen sant moo tax ma ne kon safaanu muñ ak sant ñi ëpp ci ñiy dugg sawara loolu moo leen fa dugal te ku dugg àjjana ab safaanam moo la fa dugal muy muñ ak sant kon moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ne maa yafalu llahu bi asaabikum in sakartum wa amantum wa kaana allahu saakiran aliman ana nan la yàlla di leen mbugale te fekk yéen a ngi doon ay cantaakon te fekk yéen a ngi gëm yàlla doon ay cantaakon looloo tax Sëriñ Tuubaa mi dégg alquran ne aslim lahu kullaka an imaani wala simil ihsaana lirrahmaani waajihhu bi sukri bila kufraani tukfa isaabahu maa niiraani ginnaaw noonu la demee yow jébbalal sa lépp yàlla am pas-pas wa amantum ya yàlla waxoon ca la ñuy dellu amal pas-pas jébbal sa lépp borom bi subhanahu wa taala da nga bañ di sul njekk bañ a weddi xéewali yàlla yi sant ci yàlla ta sant ku ko yàlla jaarale ci moom kon loolu mooy tax a mucc addina mooy tax a mucc àllaaxira mu mel ne kon waxtu wi dab nañu waaye fi ñuy roota ñu jeex fi ñuy sotti du fees te waxtaane Serigne Touba radiyallahu anhu mën nañ cee fanaan ndax naan la goo xam ne loo gën di naan di gën a mat ndax ñun ñëpp duñu mànd ci Serigne bi waaye loo xam ne léppam du doy dañuy doy loo lennam mu mel ne ay woroomi xam-xam samay sëriñ ñoo may dégg ñoom laa janoon kon lu ci lëndëm wala mu juunu ci ñu xam ne gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa moo ko waral waaye in uridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawal jataay bii di ci wéyal ndigal Serigne Touba radiyallahu anhu liñ ciy sàkku di ko ci séentu di ko ci yaakaar yàlla nañ ci daje ak moom mu mel ne mi ngi sunu teew ci waxtaan mi ngi jaare Cheikh Ibrahima Sy ak ñim ko àndal ñëpp ak Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo ñu dalal ak sunu mbokk yu baax yu tedd yii sawar lool ci tasaare lu baax tasaare lislaam tasaare xam-xam ci Waarwi TV ba suñu yëgee fu ñuy defee waxtaan suñu leen ko waxee lu ñu jàppoon bàyyi ko dagg ko dal di ñëw ngir seen yitte ak seen yéene ci ñun waaye du ñun seenu mbaax la télé bii maa ngi sàkku ñëpp ñaanal ko muy kawe ba faw maa ngi jéggul ñëpp di leen baal xaq di leen baal yàlla na yàlla defal al ixlaas ak al qabuul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu allahumma anfa'na bima sami'na wa yubaarika fiina jamii'an. macha allah Seexu Maam Cerno Kan barakallahu fiika waxtaan wi am na solo tegu na ci pëstéef te tamit fasaana yal na yàlla barkeel kàddu gi kon mbokk yi bu ko defee dañuy yëkkati jataay bi ba julli ji timis ba ñëw ñu continuer jataay bi insha allahu rabbi